actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. kii mu ne lan mooy àtteb musique ak àtteb liggéeye ko def ko métier. imaamu Malik de radiyallahu anhu dafa xaraamal musique moom wax na ne sax ab jaam bu jigéen boo ko jëndoon mu doon ab waykat sañ nga ko xàcc loolu ayib la nee na mën a way jaam bu jigéen neex baat de way boo ko jëndoon sañ nga ko xàcc ndax loolu ayib la mas nañ koo laaj it ne ko waaw waa Madina ñi nga xam ne dañoo def ruxsa ana ñoo xaw a woyofal daal nañ mel nañu déglu ay way mu ne fii ci nun dey ñi ko fi mel ay kàccoor lañ fii ci nun ci Madina innama yafaluhu indana al fussaq kon ci maso Imam Malik way rek la wax waaye dañoo dëppoo sax bu dee way yu ànd ak ay kundum dafa xaraam moom lu xaraam nag liggéeyee ko du dagan lépp lu ñu def ko jëfandikoo ko xaraam na kon liggéeyee ko du dagan bu ko liggéeyee daganoon nag ku koy liggéeyee loo ca fàggu du alal ju lew ndax moomoo ko sañoo ko jariñoo yow du ne alal ji la ñuy sànni nag waaye yow sañoo ko jariñoo